أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ci séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama ci zaahir ak ci baatin tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bi nga xam ne secret bu am solo la nga xam ne secret la boo xam ne dana yombal mbiri doomu aadama ci bépp anam nga xam ne secret la boo xam ne képp koo xam ne incha allahu jëfandikoo nga ko yàlla dana la dimbale ba liñ ciy séntu yépp nga am ko secret bi nag njariñ li bari na ndaxte ñi ngi koy def ci saaru alam nasra mbir la ci kéemaan yi nga xam ne yàlla wane na ci boppam ci lu bëree bëri ni mu wanee boppam ci kaamil bi yépp alam nasra nag ku ne xam na ko ci wàllu ubbeekaay ak wàllu xam ne dafay defar mbiri doomu aadama yow mi nga xam ne dangaa nekk ci ay jafe-jafe yow mi nga xam ne dangaa nekk ci ay tolof-tolof loo dugg mu yàqu yow mi nga xam ne mënoo am dara yow mi nga xam ne koo jëflante du sàmm kàddoom yow mi nga xam ne nekk nga ci ay tolof-tolof yoo xam ne wàllu am la nga toll ci am te amu yow mi nga xam ne nekk nga ci jamono joo xam ne sa dimbal amul kenn ci kooko yaakaaree ak nu soxla bi toll lu may ci yàlla suñu borom ñu ngi lay digal nga bind saar bi alam nasra nga bind ko lu toll ci 3333 fois saaru alam nasra moom ngay bind 3333 fois soo ko bindee da nga koy booleeg lu toll ci 133 dëju sump moom nga koy booleeg 133 dëju sump yéen ñi nga xam ne yéen a nekk extérieur fekkee bëgg ngeen koo jëfandikoo te dëju sump amul foofu man ngeen koo remplacer ak li nga xam ne maanaam moom mooy ay puso nga ut ci lu toll ci 133 puso gannaaw loolu da ngay ut suuf sa nga xam ne dëkk ba nga nekk fa nga bëgg a jariñoo fa nga bëgg sa buntu wërsëg tijjeekoo fa nga bëgg sa soxla fajoo fa dëkk booba ci suuf sa ngay ut fekkee bitim réew nga nekk bëgg yàlla yokku sa wërsëg ci suuf soosu ngay ut nga boole ko ak li nga bind ak dëj yooyu wala ak puso yooyu nga sangoo ko ci lu toll ci 14 jours moom nga koy sangoo soo ko sangoo ba 14 jours yi mat da ngay jël dëj yi nga wala puso yi nga ut foo xam ne foofu nga koy suul incha allahu képp ku ko def yàlla dana faj sa aajo yàlla itam dana yombal sa am-am fekkee wàllu am-am la da nga am bu gaaw ba dana la jaaxal incha allah ñi ngi sant itam ñi ngi gërëm di leen wax ne ngeen abonné ci suñ chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets ngir ngeen mën di jot suñ yeneeni vidéo ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu